asalaamaaleykum man la madame Coly Aïssatou may dellu soit di waxtaan ak yéen ci mbirum planification familiale pour yokk xam-xam bi rek pour ñu gën a xam njëriñ bi ci am. suñu réunion bu mujj waxoon nañ lu bari ci li nga xam ne mooy gàllankoor jigéen ñi ba du ñu dem ci service planification familiale te fekk ñu soxla ko. ci biir loolu it waxtaan nañ lu bari ci mbirum pilule mu nekk méthode boo xam ne bu sûr la bu wóor mën la aar neex a jëfandikoo bi nga xamee ne heure boo ko bëggee bàyyi mën nga koo bàyyi maanaam heure boo bëggee arrêté mais soo arrêté it fekk ci bëgg ci ëmb mën na am sax ci weer woowu mais nag lu damay soxla rek dem jëli ko ndax dafa nekk méthode boo xam ne ay comprimé la ñuy naan bés bu ne te continuer di ko naan sax donc pour nga mën cee jote ci yoon da nga war a dem dispensaire ndax garab la te garab dafa am ku ko war a jël ak ku ko warut a jël pilule bi sax léeg-léeg mën nga ko jël nga dem ba ci digg it benn feebar dab la looloy àdduna mais bu la dabee war nañ saytuwaat sa yaram xool ndax war ngaa mën a continuer jël pilule bi wala da nga koy arrêter donc loolu moom moo tax ne balaa ñoo mettre une femme sous méthode maanaam jox ko méthode bi mu tànn dinañ toog waxtaan ak moom ci méthode bi mu jël maanaam pilule bi wax ko luy pilule bi naka la pilule bi doxee ci yaram lan mooy ngëneel yi ci am naka lañ koy jëfandikoo dinañ ko wax sax ngëneel yi ci nekk yépp inconvénients yi ci nekk ak effet indésirable yu ci nekk donc effet indésirable yooyu ñu bari di ko woyee effet secondaire moom mooy nekk suñu thème waxtaanu tey ndax dafay tax ñu bari duñ nangoo utiliser méthode contraceptive yi ndax dañuy ragal mais nag mënuñu wax ci effet indésirable te waxuñu ci rumeur parce que rumeur yi ñoo ëpp effet indésirable yi rumeur mooy lan mën nañ ko qualifier de waxu mbedd parce que ñii di ko wax waxu rajo kankan donc loolu mooy dafa nekk ay information yoo xamee ne dafay jóge ci nit bi dem ci bële te di information yoo xam ne binduñu ko fenn dañu koy wax ngay dégg nga demaat wax feneen ñuy dégg donc information yi amul fenn fu ñu ko bind amul fenn fu ñu ko valider donc mu nekk information yoo xam ne ngeen jéggal ma jubul te amul benn lien ak méthode bi ñu lay jox loolu nag ñaareel dafay ragal nit ñi day tax ba dootuñu sawar pour utiliser méthode planification familiale parce que liñ leen wax def nañ ko seen xel def nañ ko seen xol ma dellusiwaat ci effet secondaire yi ma doon wax effet indésirable yi pour dire am na lu nekk na lu am mais it mu raar bëriwul te effet indésirable yooyu nekk na loo xam ne newul ne rek képp koo jël pilule rek mën nga ko am déedéet gis nañ ay jigéen yu baree jaar nañ fi expliqué nañ ngeen te dem nañ utiliser gis ñu daara ci effet secondaire yooyu kon nag mu nekk loo xamee ne du systématique mu ci dépendre ci nit ki ndax am na ñoo xam ne dañoo sensible am ñoo xam ne sensible ñu mais li ci wóor ba wóor am nañ habitude di wax nit ki parce que moom mooy tànn nag méthode boobu nañ koy leeralal mu tànn loolu mooy un choix libre éclairé dañ koy wax balaa ñu ko jox rendez-vous danañ ko leeral ne ko sa rendez-vous ba sàngam la waaye fii ba diggante boobu lépp loo ci gis te mësuloo ko gis sa yaram lépp lu la jaaxal bul dem ci keneen ñëwal fii nga wax ñu
problème bi nga am ñu gérer ko mais effet secondaire yi nga xam ne tey pilule mër na ko mën a indi mooy bi ci jëkk mooy xel bu tey beneen bi mooy ngay miir te du miir boobu tuuti miir ñetteel bi mooy ngay am bopp yu metti yenn saay te ñett yooyu ma jëkk wax nii li ci gën a bari kay door moo koy gis ndax yaramam màndeegul ci pilule bi te bu doxalee yenn saay du mot weer walla weer maximum ñaar dootu ci gis dara lu ci gën a bari ñeenteel bi du moins moom mooy muy gisantu deret tuuti walla mu ñàkk gis deret ci boppam mais nag am na constat bu ñu def xam naa ne rumeur yi moo leen sonal moo leen di tiital ba ku ci commencé planning la metti tuuti rek nga daw si ne méthode bi nga jëloon xam nga loolu bu amee dafay mel ni xanaa ka jëfandikuwul méthode planning xanaa du feebar donc feebar bopp amul benn lien ak méthode bi ngay jëfandikoo pour soriatoon njur mi ñu di dalal xel yi te wax ne méthode bi ñuy utiliser pilule bi ñuy wax tey nekk na loo xam ne lu wóor la loo xamee ne mën na la aar ci ëmb ndax looloo ko tax a jóg jël bi yomb na ka koy jël dañ la war a suivre ci ay hôpitaux wala dispensaire centre de santé bu mën a doon structure de santé te à chaque rendez-vous dañuy saytuwaat sa yaram pour xam ban problème nga am ndax jumloo ci jël bi et cetera pour mun laa gindi ndax rek la nga ca soxla nga mën koo am donc tey suñu waxtaan ci effet secondaire yi effet indésirable yi foofu lañ ci yem di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen thème boo xamee ne bii yoon dañuy xool mooy soutien social maanaam mooy ka soxla planning ca kër ga mu jóg dem ñàkk dem ñamu dëkkal naka lañ koy jàppalee ba mu jëfandikoo méthode contraceptive yooyu yoo xam ne ëllëg ñoom ñoo koy mën a tax mu noppaliku diir ndax mu jot wérgu yaramam mais aussi bu ñu ñuy fàttaliku tamit ne planification familiale dafa nekk méthode boo xam ne day sauver bakkan day contribuer li nga xam ne mooy wàññi bakkan yi rot ci diggante ëmb ak wasin ma di bantuwaat ne man madame Coly Aïssatou maa doon waxtaan ak yéen ci planification familiale di leen jox rendez-vous ci numéro yi ñuy affiché pour seeni réaction ko bëgg a leerlu walla koo xam ne am na lu mu dund bëgg koo wax partager ak nit ñi walla bëgg am luñ ko xalal moom ñu ngi leen di xaar may waxaat ne ñiy réagir soxlawuñu seen tur walla seen sant li ñu soxla rek mooy nga wax sa âge ñaata nga at nga am ak quartier bi nga dëkkee. waxtaan wi nekk na ci ndimbalu NPI Expand ak ADEMAS.